Salam alaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu demee États-Unis layal na fa suñum réew ci bor bi ni mu diisee fi suñu kaw njàng meeg formation professionnelle bi ni mu amee jafe-jafe booba jamono la ANSD def ab gëstu dal ne Sénégal taux de chômage bi yokku na de 3%. gaal gii ñu gisoon fii ci boori Ngor fanweeri néew kon ñoo ci nekkoon ñëpp demoon nañ bay yàqu lu war a tolloog ñeent ci ñoo xam ne dañ doon fab xale yi di leen yóbbu Barça mbaa Barça yoon teg na leen loxo ak ay mool yoo xam ne dañ doon mbubboo tëmbkat waaw enquête kat yi ba tey kon ñu ngi ci dossier wu Lat Diop di ko laaj coffre-fort yi woto yi compte bancaire yi kër yi ak yooya nan la def ak salaire bi mu daa gagné weer wu dee waaw boo sàgganut daan ko confronté ki nga xam ne moom moo di directeur 1xBet ba woon moom Jérôme Bandiaky moom Dame Mbodj dollil na ko ab plainte waaw ndax Dame Mbodj dafa jàpp ne tentative de meurtre ba Jérôme Bandiaky loxoom setu ci waaye Jérôme mu ngi tudd ay tur loolu moo waraloon ñu dem seeti woon Farba Ngom ca këram. politique ci Sénégal Serigne Moustapha Sy, Déthié Fall, Barthélémy Diaz, Khalifa Babacar Sall, Papa Djibril Fall, Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom ñoo ànd na dañuy ut nu ñu faagagalee Pastef waaw parti démocratique sénégalais APR ak réew mi ñoom it bëgg faagagal Pastef waaye Doudou Wade ak Woré Sarr ñoom d'accorduñ ci doxalinu PDS bi waa Pastef ñoom dañuy demal seen bopp à part kon or bi ñu waxoon ne Abdoulaye Sylla moo ko fab doon ko génn réew mi te président Macky Sall dëggal ko kon loolu nuru na dëgg mu ngi taw bu mit Ndakaaru moo tax ma takk micro bi tey ay leen di jéggalu dégg coow li bari na lool yéen doog jàmm yàlla def xéwal